boobu déglu nga kàddu yi mu wax déjà Ousmane Sonko. waaw Bamba déglu naa Bah Diakhaté kàddu yi mu wax kàddu yu tegguñuwul yu mag mu xamadi la mag mu réew parce que kilifa doo yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci kawam instant bii nag duma ne opposant yi am na ñoo xamante ni ñu ngi opposé mais ñu ngi toog ak dignement mais waa APR laay wax dañoo jëfaru Ousmane Sonko dafa suy cuuraay dëmm bi ñoom ñëpp ñu jëfaru génn di wax mais Sonko du moroomam kàddu yi mu wax man rus naa ci sax jaaraat depuis boobu ba tey nag ñoom sos nañu ñu teggil tuuma boobu Ousmane Sonko kon Bah Diakhaté bu respecté baayam wala mu respecté kilifaam du wax bàyyi jàmbur n'importe quoi waaw trop nag c'est trop maaraaña sa fa xoon lu am solo nee na nit dina wax ba dugal boppam te Ousmane Sonko du ko plainte mais nañu arrêté nag Ousmane Sonko kilifa la dafa am ay soxna dafa am ay doom dafa am famille li ñu koy teg dafa doy nañ bàyyi jàmbur mu liggéey mais lan mooy seen problème lan la ñu jëfaru nii yéen ñoom matuñu sax léegi Sénégal 10 personnes ñuy génn ñu ne dañuy manifester wu may wax Fouta Tampi moom dama ko yërëm opposition bu bees la fay waaw ay opposition bu bees lañu kenn xamuleen ñuy opposé wu kenn xamuleen instant bi sénégalais yi Sonko lañu xam Jomaay Bah Diakhaté nag xaw ma Baye As xaw ma c'est normal ñu defeere ko gis nga lu njëkk li amoon Sénégal noonu ñu génn jël Sénégal def ko n'importe quoi ku nekk génn saaga du Sénégal bii nii de Sénégal bii nii dangay yaru di wax lu correct nga normal nga respecté Sonko ak Diomaye boo ko deful dañuy rëkk sa ndigg de defeere la nag tey instant bi tàngaay bi génn na dugg na de naka la yéene kaso ki nga xamante ne bii aussi am na njaboot donc mën naa ne doomu réew mi la d'après ni nga waxee da nga wax ne fi mu toog palaasam la daf ko mérito si daf ko mérito la moo tax nga wax loolu mais kàddu yi dafa ñaaw boo génnee naan Ousmane Sonko day nangam moroomu góoram Ousmane Sonko dafay def nii Ousmane Sonko man rus naa jaaraat ci kàddu yi parce que rus naa ñi may seetaan d'accord mais nit waroo xamadi waroo réew ñu dëpp la caméra yi rek nga topp di wax yoo xamante ni teguwul fenn mais lan lañu xamal Ousmane Sonko dañu mës a gis Ousmane Sonko mu ànd ak jigéen bu dul jabaram dañoo gis Ousmane Sonko mu ànd ak góor mais Ousmane Sonko li mu wax c'est clair genre bu ñëwee fii am na droit invité ko moom moo ko soxla français yi ñoom ñoo ko soxla parce que dafa nekk affaire boo xamante ni benn loi bu ñu teg la benn loi bu ñu teg la ñoom seen yaakaar la ñu am muy genre te yaakaar ni nguur bu ñëw dinañ nangu accepter voilà mariage góor jigéen yi mais Ousmane Sonko li mu leen wax dafa clair et net nee na leen ñun fii duñ ko mës a légaliser ñun fii dañoo am droit am 4 femmes mais ki la wax loolu ki taxaw devant la public wax loolu mais où est le mal où est le problème nañ génn ci ñu nekk te bàyyi ko mu liggéey Ousmane Sonko moom biir na dong la déggagul lu ne dégg na ko mais fii ku ko waxul loo ko waru la wax ndungu sin ngay fanaani kaso kenn du ko yéene de mais boo reewee ba dugg ci lii laa wax li nga wax a baax waaw alors mi ngi noonu c'est vrai tey maa ngi nekkandoo ak Yacine nekkandoo également ak ki nga xamante ni bi moom mooy Mame Wallo ci côté boobu la ñuy wax ba tey côté Bah Diakhaté bi nga xamante ni bi moo nekk kaso Imam Ndaw itam nekk kaso daanaka boo dee xool seen ay propos benn la parce que ñoom dañoo jël rek wàllum borom ñaari tur yi daal di ko féetale ki nga xamante ni bi mooy le premier ministre te ba tey porté wu plainte comme ni ko waxee et puis ñu bari loolu la ñuy wax nee nañ Ousmane Sonko depuis bi muy opposé wu ba léegi dafay dégg wax yu ñaaw c'est-à-dire que mënul nekk ci régime bi nag comme continuer quand même di dégg wax yu ñaaw parce que c'est pas normal mooy jiite institution yi loolu c'est pas normal Imam Dramé
Imam Ndaw moom turóom bi wuyuwu ko parce que yaakaar naa ne boo nekkee imam gox ba nga nekk ñu wóolu la def la imaamu jàkka ja nga tuddee sa bopp imam yaakaar naa ne war ngaa joxe bon exemple que doo taxaw di juger sa moroomu góor lu la neex. Ousmane Sonko kilifa la mënul nag bi muy opposé wu ba tey ngeen naan moo violé Adji Sarr moo def nii tey Jean seet si ko mu taxaw def discours bu tegu bu normal. borom nopp yu baax yi ak borom xel yu baax yi ñëpp apprécier yéen dëmm yi ngeen jëfaru mel ni ku ñu sëy ku ñu suur cuuraay dëmm mais opposant yi waa APR damay jaar ci digg bi waa APR ci boppam laa wax ñooy dëmm yi dañoo jëfaru mais man ragalu ma loolu dama ni la waa APR ci boppam waa APR ci boppam ñoom si Mame Wallo non waa APR ay dëmm lañ man du ma leen topp waa APR ay dëmm lañ dañoo jëfaru ñoo Fuuta Tampeek ñoom ñëpp a jëfaru nañu réglé ñoom matuñu fi sax 10 personnes. waaw amul classe dama ko nawloowul parce que bu xalaatee ne dafa am frère am papa kon yi mu doon wax yi muy wax Ousmane Sonko non dafa war a jeex moom gëmul boppam ba pare faux type la xam nga la moo tax mu nekk faux type dafa génn fii di baalu Ousmane Sonko génn fii di baalu bay jooy tey mu génnaat fii nii tàllaay fam di ci wax lu ne wax yu ñaaw yu bon tey mu xëyaat yeddaat boppam naan waaw li may wax laay fi tax ku ma bëggoon a takk sax kenn du la takk ndax dangaa vulgaire Fouta Ndiaye tàmp amoo classe amoo fulla amoo fayda dangaa war a dem liggéey te bàyyi Ousmane Sonko dalaa raw ay jéegu Ousmane Sonko dañ laa raw bëgg naa nga jël sa micro waaw mu jege la en plus nga gën a jàkkaarloo caméra parce que ñii li ngay wax téléspectateurs yi bari gis naa ne ñu ngi lay may ay kër may leen ba ay kër yu xonk jur Ramatoulaye Fabouré merci beaucoup jërëjëf Fatou Fall Ballago Bakary Sané donc yéen ñëpp yi nga xamante ne bi yéen a ngi suivre actuellement ci loolu la ñu nekk mu nekk loo xam ne daanaka Imam Ndaw yëkkati na ay kàddu moom itam daanaka kàddu yi Bah Diakhaté yëkkati c'est vrai que bu fekkee ne Bah Diakhaté moom fi mu nekk nii ay mbiram ba tey mënu cee indi ay preuve ba mu demee dig ba tey révélation yooyu nga xam ne yëkkati na ko parce que boo yëkkatee ay kàddu wax dig du la condamné directement da lay laaj preuve yi may nañ la benn fan ñaari fan ñetti fan mënoo indi benn preuve ba ñu jël la yóbbu Rebeuss ba léegi indee googu ay preuve ci li ngay wax. xam nga Bamba ay ree damaa jàpp. dañoo jaawale. nguur gi fi nekkoon. te nguur googu dem na parce que nguur gi fi nekkoon. justice amu fi woon. waaw justice amul woon ci nguur gi fi nekkoon. yaa ma neex. tu es mon frère, tu es ma soeur. loolu moo fi amoon. mais loolu dafa jeex. Sonko li mu njëkk a teg moog Diomaye justice réew mi na am justice te ñun loolu la ñu manqué woon looloo ñu jafe woon. looloo ñu jafe woon léegi nag kaddu yu ñaaw yi ñuy wax Ousmane Sonko. mais nañu indi preuve nee nañu Ousmane Sonko góor jigéen la nañu indi preuve Ousmane Sonko porté wu leen plainte. léegi nag dëkk bi ci boppam c'est bon dëkk bi ci boppam boo fi defee loo warul a def Bamba Mame Wallo dëkk bi boo fi waxul loo warul a wax réew ndegee jeex Sénégal ak leer ak yaama neex gi waaw ñoom Imam Dramé nañu indi preuve nañ génn jéggalu tuubal Ousmane Sonko ñu jàppale Ousmane Sonko ñu liggéey réew mi te ba wax ju ñaaw ji te ba wax ju bon ji. bu fekkee ne tur dina leen ci génne alors en attendant ñu jël suñu beneen chroniqueuse moom itam à distance muy Fama Kassé ñu ñëw wàll si fekk si ki nga xamante ne bii mooy Yacine allo salaamaaleykum Fama. maa ngi lay ziar ma sœur Kassé. waaw maa ngi am tànn sister maa ngi am tànn bu baax. amiin waay amiin.